my check 1212 Senegal wo waté duma wax am in the building mais oui in the building man ak sister Abby donc ni ngeen ko gisé ñu ngi tay stade Ibamar Diop war assister li nga xamné mom moy show of the year nek à la 11e édition nit dof kilo ak cha chamba tegguko mu nek événement bo xamantene mu nané bokku na ci événement yi gëna mag ci calendrier hip hop bi tay nak gis ngeen ni ngeen ko gisé ni gaay ñu ngi ñew ndank ndank bis bi ci ginaaw moy bisu wa Kungel d'après information ñu am donc mu nané fep ci Sénégal ak ni ñu fay joggé ñew pour assister tay li nga xamantene mom moy show bi abi tay lan nga mëna wax ci lolu alors show de yow nek na lo xamné nak nekatu pour nit dof événement hip hop galsen yépp la ñun nak ñoy vitrine du rap galsen comme ni ngi koy défé tout temps rek dañuy ñew won len coulisses bi won len lepp lu fi xew show bi artiste yi jël ay interview et tout donc da ngeen ñi top ci biir rek ñu won len lepp lu xew ci biir babs tay duo de choc ngeen di am dara alors wolé ci show de yow nit dof ki la au stade Ibamar Diop ñu am fi talbi mi nga xamné récemment mo génné na mixé bam les waxul ba légui mu ngi ci promo projet bi ba légui gaay ñu ngi streamer ba légui gaay ñu ngi jënd mais avant tout nuy na la waaw waaw fayna la néné di fay équipe 221 bi yépp xam nga di la nuy yow bu baaxa baaxa baax sama way ya nga na xam wa may ni rek waaw contane na trop accueil bi nice na trop xam nga rafet lu nañ ko te dundat nañ rap quoi tay ku xol xam nga public bi ni doon bouger ngay jouer ñuy répondre sa son yi lolou lek c'est une fierté donc merci beaucoup Kille, merci beaucoup public rap galsen yeah ce show bi gagnati la sax le 30 décembre MCU wakam nañ ñep ñew invité na la di nga ñew na xoma ba na non wa gaay di len wax les waxulé toujours disponible nako gaay dem streamer ñew jënd affaire yi ñu avancer jaayef jaayef